Tambay boleh querer bersama, boleh querer bersama pemain. Nyapa pengen kayo dek bener. Tambay naik. ginnaaw bi nga xam ne moom Duudu dugg na si biir hôpital bi jàkkaarloog yaayam daal di jug taxaw si saasa ndax gëj a gis bu mu gëjoon gis doomam waaye Duudu ne ko yaay toogal si chaise bi ndax lii ngay def baaxul si sa wér-gu-yaram ndax opération bu bees nga yore si noonee yaay ji naan ko Duudu namm la rek ak gëj laa gis loolu rek a tax ma def yu ni mel waaye lii sax warul moon yow sama doom gëj naa la gis namoon naa la si noonu Duudu naan ko yaay man maa la raw ndax fukki at ak benn maa ngi extérieur mënumaa fexe ba gis la malgré que ne sax léeg-léeg dinañ déggante téléphone moo xam appel WhatsApp la wala sax appel vidéo waaye loolee lépp terewul ne gis sa jëmm ji gënoon na ma na nga xam ne nag bul am benn tiitaange ndax lii ngay yore jamono ji feebar la rek te ñëpp koy def ku nekk sa tene bu jotee rek da nga tene ñibbi si sa kër su noonu yaay ji naan ko Duudu li nga wax lépp dëgg la da ngay wax rek ngir bëgg sa yaay da ngay wax rek ngir cofeel gi nga am si man waaye na nga xam ne man mi la jur maa la gën a bëgg lool te jamono bii ma toll yaakaaruma benn yoon ni sama dund dina yàggaat ndax feebar bii ñu defal ma opération yaakaaruma ma dundaat lu yàgg moo xam ma dund ma bañ a dund li ma lay dénk daal mooy na nga teel a takk soxna te xam ne kër gi jamono bii yaa fi taaw bu góor malgré que ni sax awo mooy sa mag waaye moom jigéen la mën na xëy am borom kër yow yaa fi des yow ak sa rak kon na ngeen xam ne jamono bii nga toll faaw nga takk soxna taawu kër gi waaye yore ñëpp comme sa papa ni mu ko daan defee bul fexe benn yoon dara di dugg seen diggante si noonu Duudu naan ko yaay li nga wax lépp dëgg la waaye jamono bii daal sama xel dafa nekk si ma toog xalaat ba si kanam xam naa ne daal su ma demee kër ga dinaa si gën a xalaat bu baax a baax jamono boobee si la médecin bi dugg rek ne ko yow temps bi ma la joxoon jeex na 1 minute laa la waxoon yow toog nga fi lu yàgg dugg si wu ma ndax maa ngi nekkoon si yeneen malade yi na nga gaaw nga génn fii sinon rek di nga am jafe-jafe bu dal sa kaw Duudu naan ko bëgguma laa doya dal si sa liggéey bëgguma def leen loo xam ne bokk rek sa liggéey waaye na nga xam ne man mii jàkkaarloog yow bu nekkul woon ne si sa liggéey nga nekk dinaa ko jëflante ak yow ndax dara musul taxaw sama kanam ak sama diggante ak sama yaay ma bàyyi mu sedd waaye dafa fekk ne jamono jii dafa nekk ku wérul te yéen rek yéen a ko mën a faj waaye kon di nga gis leneen médecin bi ne ko li nga wax lépp dégg naa ko xam naa yaa ngi waxee émission ak bëgg sa yaay waaye na nga xam ne ñun suñu liggéey rek la ñuy def bañu kenn muy waxtaan ak yaayam wala muy gis yaayam waaye dafa fekk nag suñu liggéey lañ nekk maa ngi lay ñaan ngir laay war a sori rek nga génn salle bi si noonee Duudu daal di génn salle bi nànk waaye jamono boobee Fatima mu ngi nekk si yoon bi si otom fas yéene dem entreprise ba dem liggéey ginnaaw bu ko yaayam ñaanalee waaye lu muy dawal oto bi yëpp mu ngi waxtu naan sama papa génn àdduna sama tante feebar na ay ñin fu ñu jëm ay kër gi nar naa naqadi ñin la lañ def yàlla waaye su waxee loolu ba si kanam xalaat ne sama papa daan na ma wax ne àdduna lu mu métti métti bul mësa saalit bul mësa xalaat si sa diggante sa borom leen la loo xamante ne ni dafa nekkul lu jaar yoon. Tambay boleh querer bersama, boleh querer bersama pemain. Nyapa pengen kayo dek bener. Tambay naik. si jamono boobee Duudu daal di génn si biti wax Ibrahima ne ko jamono bii de médecin bi damaa génne toroxal ma toroxal yu métti waaye damaa xam ne rek si dëggam la nekk wax dëgg yàlla malgré que ni sax mere naa ko trop ndax bëggoon naa waxtaan ak sama yaay ba si kanam waaye xëy na lii la yàlla dogal Ibrahima naan ko Duudu li nga wax sax mooy dëgg de bëggoon nga waxtaan ak moom lu yàgg waaye xëy na wér-gu-yaramam mayagul ko ngir muy waxtaan lu yàgg comme ni la ko médecin bi waxee ñoom bañuñu benn yoon ko waxtaan ak sa doom wala ak sa yaay waaye nañu xam ne seen liggéey rek lañ nekk Duudu naan ko pour ñu bañ a taate daal bañ ko ñu yàpp comme waxtaan naa ak moom tuuti rek sant naa yàlla nañ dem daal di ñibbi kër ga. si noonee médecin bi daal di dugg si biir di waxtaan ak malade bi te mooy yaayu Duudu di kaas yu métti naan ko sama doom ni ma ko gëjee gis tey nga xañ ma waxtaan ak moom yow de daa mel ni sax bëggaloo ma jàmm médecin bi naan ko déedéet yaay booy bu wax loolu ndax ñun suñ liggéey rek la ñuy def te wallaahi su ma sañoon di ngeen waxtaan lu ëpp lii waaye sa wér-gu-yaram mayagul la ngir ngay waxtaan lu yàgg lool. maire bi ne ko ak loo mënti wax daal tey moom mere naa la
xawma sama wér-gu-yaram nga ma bëggal xawma doo ma mën a bëggal waaye mere naa la. médecin bi ne ko toogal leen nga dal xam naa ne bis dina ñëw di ngeen mën a waxtaan di gën a yaatu lii comme da ngaa def opéré bu bees sa wér-gu-yaram du la may yenn waxtaan yu sori yi. su noonee mère bi ne ko man instant bi sax dama daa mere ni nga taxawee di ma xool ni rek yaa ngi gën a métti sama xol bi génnal fi nga bàyyi ma. médecin bi dawal compréhension génn bàyyi ko fa. Mariama moom génn na rek ngir fas yéene dem si entreprise ba fekk fa Fatima ngir waxtaan ak moom ginnaaw bi nga xam ne waxtaan na ak magam bii di Awa ngir ñu dem seeti seen yaay su hôpital ba waaye Awa toroxool ko tontu ko kàddu yu ñaaw lool ba tax Mariama génn kër gi ngir dem waxtaan ak Fatima. Fatima moom mu ngi wax naan man sax waxuma loolu lépp waaye li tax dew ma hôpital ba rek ngir seeti suñu yaay lii daal xam naa métti na ma waaye xëy na du ñàkk Mariama ak Awa buñ demee dinañ ko wax ne ko Fatima entreprise ba dañ kaa woo ngir mu dem liggéeyi. Mariama di dox naan yàlla baax na xam naa ni daal su ma yeggee Fatima dina trouver solution ndax lu muy nekk xale moom yàgg naa muus te nekk koo xamante ni foo mën a jaar rek dina la orienté donte ni sax jàngam si wàllu diina soriwul waaye yàlla defal na ko boobule xel xaaral ma dox nànk rek comme naaj bi dafa tànk su ma yeggee rek du ñàkk dina waxtaan ak man te waxtaan bu dal lay doon yaakaar naa ko. Fatima naan man de damaa war wàññeeku sax dem rek hôpital ba direct su ma demee tey ñi dàq ma sax ma xam ne ngir rek bëgg mbokk moo ma ko jaral ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa xel mu ngi ci sa morom fekk jamono boobu ku ci nekk mu ngi ci yoon bi waaye yegg ko ci sa morom. Fatima naan yàlla baax na xaaral sax ma dem jarul may wàññeeku ndax bëgg mbokk bu la jaralee nga indi yenn problème yi te lii nii xëy na ngànt la ndax su ma liggéeyul mën nañ ñàkk doo xam ne dinañ ko mën a yóbbu kër ga donte ni sax sama papa bëri na alal lool. si noonee Duudu ak Ibrahima ànd nañ ci oto bi ngir ñibbi kër ga waaye Duudu mu ngi wax Ibrahima naan ko lii de géej damaa dal ma bëgg a jëflante ak sama yaay nit taxaw sama kanam te mënulu ma ko dara ndax xam naa ni mooy médecin bi koy faj waaye tey de sama xol neexul benn yoon. waaye Ibrahima mu ngi wax Duudu naan ko li nga wax lépp dëgg la même man mii di sa rakk nga xam ne donte nekk gu ma yenn mag yi sax man xam naa ni loolu métti na trop waaye dawalal compréhension xëy na dañu bëgg suñu yaay ji gaaw a tene delluwaat suñuy loxo loolu rekk tax ñu def lii ndax bu fekkente ni ñoom xam nañ ci seen xam-xam ne kuñ opéré bees warul di jëflante yenn jëflante yi ndax gëj a gis bu mu la gëj a gis mën na tax mu ànd ak émission def mouvement boo xam dina ko gaañ te rek nañ leen ko nangul loolu daal man loolu laa gis. ginnaaw loole moom Mariama dem na ci entreprise ba fekk fa Fatima di waxtaan ak Fatima naan ko tey de Awa lu dul toroxalu dëmm rek def na ma ko tey kàddu gu ñaaw gu ma waxul rek da koo fàtte lépp lu ma ko wax rek delloo na ma lu ñaaw te waxuma ko lenn lu dul nañ dem seeti suñu yaay ndax dafa feebar te moo ngi hôpital ba. Fatima ne ko yow mii de xam naa indaale nga njàqare waaye toogal rek ñu waxtaan xam naa bu ñu waxtaanee dinañ trouver solution xanaa xamoo ne nit ñëpp yamuñu ndax nit ñëpp buñ yamoon du ñàkk suñ baaraam yëpp dinañ tolloo waaye comme suñ baaraam yi tolloowul rek te yaa ngi gis ñaar ñoo xam ne ay seex lañ duñ tolloo ñaar ñu nekk mag ak rakk mag gi rakk ji ëpp ko foofu yàlla mooy bindee nii di dogalee nii nañu xam ne daal lu ñu ñàkk suñ papa rek loolu moo tax jamono bii mu am njàqare ba xamul fu muy taxaw waaye xam naa ni du ñàkk su amee kuy toog di waxtaan ak moom di ko delloo si xelam dina dellu si bu baax a baax. si noonee Mariama naan ko li nga wax lépp dëgg la waaye ak lu mënti am même bu dee yàlla dogal na sax nga xëy ñàkk sa wayjur war ngaa doxalee noo xam ne dina tax ba ëllëg soo fi jugee ñu mën laa seedal lu baax man daal tey lu ma def métti na ma trop waaye Fatima xaddiwul benn yoon di conseil magam bii di Mariama naan ko li nga wax lépp dëgg la xam naa ni tey def na erreur loo xam ne mosu koo dal te wolof day faral di wax naan loo xam ne mosul am rek su amee am na lu ko waral na nga xam ne lu ñu ñàkk suñ papa ji képp kase moom moo tax mu doxalee nii waaye du jukkoom toogal tuuti moo serveur bi mu indil la nga ndékkee comme ndékkee ko sa tànk yaa ngi weex tar. doomu baay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may reer ñoo bokk genn gañoo dégg di benn doomu baay nañ bokk reer. ginnaaw loolee moom mii di Awa xëy na rek fas yéene dem xaru ji ndax xolom bi
naqari na ginnaaw bu mu ñàkkee papam waaye li muy dawal oto bi yëpp mu ngi naan comme dama jël décision ne dootuma waxtaan ak kenn dootuma amati benn xarit bàyyi rek ma jël dee def ko sama xarit def ko sama wéetal jamono bii daal adduna bi safatul ma dara. Awa mu ngi dawal ay vitesse ngir rek bëgg a dem xaru ji waaye mu ngi xalaat naan est-ce que tey jii su ma xaroo dinaa mën a jiitante ak sama papa ndax jamono bii papam rek moom moo nekk ci xelam fu mu nekk xelam dina nekk ci papam waaye rakam bi di Fatima daan na ko wax ne ko suñu papa mu nekk fi wala mu wutee fi nañu xam ne lenn kese la mës a bëgg ci ñun mooy ñuy jaar ci yoon bu baax waaye loolu lépp seytaane mu ngi naan ko demal rek nga xaru ji soo xaroo di nga gis sa papa xam nga ni jamono bii adduna bi neexul benn yoon kan moo ñàkk papa adduna di neex ci yow seytaane jugul benn yoon di wax loolu ci xelam ba moom Awa daal jël décision rek ne par la force damay xaru ndax fii bëgg ma fee dund benn yoon. su doonee Duudu ak Ibrahima ñu ngi waxtaan sax ci yoon bi naan Awa moom jamono bi sax daf ma jaaxal ndax ba paa bi génnee àdduna ba léegi gis nañ ko day tëju rek xam naa suñu fa yeggee sax ñu waxtaan ak moom ndax tëju boobu rek muy def loolu baaxul ci yaram baaxul itam ci xelam war na am kuy toog di waxtaan ak moom. yow Ibrahima yow su ma xëyee man mii di Duudu dem liggéeyi yow xale nga da ngay yéex a xëy del jaar ci moom toog waxtaan ak moom tuuti comme yow la ma sa def sa xarit man mii nekkoon naa extérieur donte ne dañ leen déggante waaye yow yaa gën a miinante waa kër gi am na loo xam ne yaa ci war a jàpp. ci noonee Ibrahima di wax Duudu naan ko li nga wax de dëgg la waaye dafa fekk ne ginnaaw buñ jàllee ci dëj bi ñi ngi nekkaat ci ay détails yu nekk ñu jëm ci dugg gis nga ni jamono bii ñu nekk rek ñu ngi jógee hôpital kon xam nga ni yàlla moo ñu teg natt jamono bi la te loolu mënuñ ci dara benn yoon. ci noonee moom Awa yegg na ci géej ga fas yéene xaru waaye yéeg ci benn matériel boo xam ne ñuy faral di sangu ci géej ñoo ci taxaw muy daw waaye moom Awa mu ngi naan tey jii rek laa jël décision xaru dina xam ne man mii dootuma toogati ci dundi àdduna bi soxlootuma fi dara waaye fi mu taxaw rek am na jën bu koy wër naan ko yow soxna si te nga bañ a xaru dund gii lu bari des na ci yow soxna si xam nga ni boo xaroo di nga dajeek merum borom bi yow soxna si na nga xam ne xaru baaxul benn yoon boo xaroo bu la yàlla jéggalul mën ngaa dugg safara waaye Awa xàddiwul benn yoon di waxtaan ak jën bi naan ko yow sax kañ nga mën a wax kañ laa daan gis jën biy wax jën bi naan ko man de yàlla moo ma yebal ci yow ndax da nga nekk koo xam ne dala am ay xéewal yu la baaxee ëllëg man mii kenn laa ci mbindeefu yàlla yi baaxawuma di wax waaye yàlla moo ma baaxee wax tey ngir ma waxtaan ak yow mbaa xam nga ni dinaa la tëralal ay sartu yoo xam ne boo ko d'accordee léegi ma wan la nga waxtaan ak sa papa ndax yàlla dogal na am na ñoo xam ne buñ génn àdduna mën nañ di feeñu seen doom waaye Awa naan ko jën bi yow damaa yaakaar ne maa bëgg a dofloo wala man damaa dof ba noppi ndax lii ngay wax nii dafa mel ni ay léeboon ak luppen yow maa ngi gis jën biy wax mu jaaxal ma waxatuma nga naan ma danga may jéem a woon sama papa yow sax fan nga jugee jën bi naan ko man de ci géej gi yàgg naa fi lool jën yu bari génn nañ fi àdduna nappkat yu bari dinañ ñëw di napp waaye man duñ ma mën a yóbbu léeg-léeg sax dinaa gis ay jën yoo xam ne dañu bari lool ma jiital leen ndax yàlla moo dogal borom mbaal boobu bu amul jën yu mu yóbbu du am lu mu lekk ma jiital jën yooyu ñu dugg ci mbaal bi man ma ñekkuwaat nappkat yu bari mënuñ maa jàpp ndax yàlla moo dogal loolu mu ne ko jën biy wax lii de ay kéemtaan la kon yow ginnaaw yàlla may na la lool kon kay dimbale ma gisante ak sama papa waxtaan ak moom du ñàkk loolu mën na ma dimbale jën bi ne ko soo gëmmee gimmi rek soo gestoo sees yooyu nekk sa ginnaaw dig fa ci sa papa noonee rek moom Awa daal di gëmm xoole rek gestu gis papam naan ko Awa lan ngay def ci géej gu wét gi géej gi nga xam ne tey rek yow rek yaa fi taxaw ginnaaw yàlla nga ne fay taxaw loo fi def Awa naan ko man de dama façon yéene rek ngir xaru ndax sama xol bi dafa naqadi ginnaaw bu nga génnee àdduna papam di ko wax naan ko ndax doo xaar ba yàlla jëlal la boppam xam nga ni fee ma nekk ginnaaw yàlla dogaloon na ma daan saraxe daan dem ci daara yi di leen yóbbul ay xéewal yu bari loolu laa fa fekk mu nekk xéewal gu bari lool jaamu yàlla yi ma daan def daan leen ci woo loolu yàlla moom ma koy fay bu baax a baax. lépp loo bëgg sa àdduna jëndee ko jaamu yàlla bul am naqar benn yoon banaan da ngay xaru feete gis naa fa ñoo xam ne doon leen jëf ci àdduna ba ñu bari jàppee leen ay nit ñu baax jamono bi ñu ngi ci ay tolof yu métti
man lenn kese laa leen soxlaa mooy saa yoo leen jullee ñaanal leen ma ñaan yooyu képp laa soxla même boo leen mënul ñëw armée la sax dinañ julli dama ñaanal ñaan yooyu dina gën a yokku ci sama gafaga fee ma tëdd si noonu rek papa ji seey nekkatul fa Awa daal di jaxasoo bu baax a baax waaye mu ngi continuer di waxtaan ak jën bi naan ko lii ma la waxoon ndax gis nga ko waxtaan naa ak sama papa waaye dama jékki-jékki rek mu dem yoonam si noonu jën bi naan ko loolee dafa bokk ci kéemtaanu yàlla yi waaye da nga xam ne yàlla am na kéemtaan ñu gën a rëy yi te amaana sax ñenn ci jaam yu bari mënuñ koo gis ndax jéemu ñëw wër kéemtaanu yàlla yi yow nag tey li yàlla dogal nga ñëw fii yépp seytaane mënoon na la ba nga waroon a xaru waaye yàlla moo la ibbil ay buntu yoo xam ne ci kanam di nga ko comprendre si noonee Awa naan ko man de damaa commencé jaaxle est-ce que du ma ñibbi sax mu ne ko waa demal nga ñibbi ndax heure bii léegi timis jot te timis bu jotee léeg-léeg ay jafe-jafe mën na la fekk fii ci wetu géej gi dawal nga dem ñibbi balaa rabu géej gi di génn si noonee Duuda ak Ibrahima daal di yegg ci kër gi ba ñu yeggsee fekkuñ ci néegu Awa nekk fii te gis nañ ni dafa daan tëju loolu ba tax na ci yoon bi sax daan nañ waxtaan naan suñu yegsee nañ dem waxtaan ak Awa ba ñëwee fekkuñ ko fi waaye Duuda mu ngi wax Ibrahima naan ko xëy na dafa génn ci diggante bi war a dem hôpital ñu jiwaatloo waaye yaakaar naa ne warul dem foo xamante ni war nañoo jaaxal Ibrahima naan ko man de lu ma gis mu tëju yëpp te fan yëpp jotuma ko mu waxtaan ak kenn lan moo ko war a wan hôpital bi suñu yaay nekk waaye Duuda mu ngi naan ko jamono dafa toll foo xam ne wolof nee na ku laajte doo réer te jamonoy internet bi daanaka lu waay bëgg a xam rek lu bari mën na koo xam nañu dem toog te xam ne xëy na sax léegi mu ñëw waaye yaakaaruma ne dina nekk ci yu ñàkk fayda ndax Awa moom ku am responsabilité la musuma ko gis muy nekk ci lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la waaye jamono boobee Awa moo ngi ci yoon bi di dawal otom ay vitesse waaye su dawalee ba mu yàgg rek xelam demaat ci papam ba mu koy wax naan ko fii ma nekk de ñaar yi kese moomu dimbale muy sarax yi ma daan saraxee ak jaamu yàlla yu mel laa leen woo ngeen koy def lii kese moomu wéetali fii na ngeen fexe di julli di ma ñaanal Awa lu muy dawal oto bi lépp di daw ay vitesse yàkkamte na ñibbi ngir bu demee waaye su noonee si yoon bi Awa mu ngi daw ay vitesse mujj na accident